ils ont qu'à dissolver l'Assemblée nationale mu wax gi jeex wala yow sa bopp yow tamit Bassirou Diomaye bu fekkee ne dem nga ba mënatoo wala xam nga am nga looy seet wala yu demee noonu mais yow démissionnel. Parce que boo démissionné peut-être di nga permettre à Ousmane Sonko mu nekk xañ na bu dee mënaat na am 54% yi mu nekkaat président de la République dans les 90 jours et puis wax gi jeex comme ça yow sax nga nekk premier ministre am. Comme ça au moins ni mu bëgg a doxalee dëgg-dëgg mën a nekk à l'aise à vos côtés parce que on aurait comme l'impression qu'il se passerait autre chose mais nag dama gëm ni Bassirou Diomaye Faye warul kontaan. warul kontaan xëy na wala li olof di wax li ma naqari neexuma waaye xëy na dafa am ay raisons yoo xam ne warul mën a tax mu wax parce que wax dëgg yàlla keroog bi ñëpp taxawee di xaar croiser les bras. Un premier ministre qui vient en retard ñu bàyyi ko mu dugg protocole bàyyi ko mu dugg ça veut dire que il se passe quelque chose de pas terrible ça en fait une bonne sinistrose. Très bien merci Aliou. Alors on n'en négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko oui c'est ça la réalité le président on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko au beau gosse c'est le beau guerrier. Il est garçon. Mais il faut accompagner ceci en palais. Tout le peuple sénégalais. Ferme-moi. Asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay yi. di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen laaj ndax yéen a ngi waajal son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de tous les Sénégal ku mu neex tous les Sénégalais ku mu neex ak ku mu naqari loolu la yàlla dogal voilà di leen wax ne mbaa yéen a ngi waaj jàkkaarloom ak askanu Sénégal waaw na xol yi féex na xol yi neex parce que njiitu réew mi tey dafa war a jàkkaarloog askan bi waxtaan ak ñoom. wooy xaama daan ka fee di leen wax de mbaa seen xol yaa ngi féex parce que nag jamono jii ma toll nii damaa gis ne vraiment xol yi naqari na mais xol yi lu muy naqari dafa naqari jëm ci benn boor mais bu leen fàtte ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe rek da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro boobu ma leen defal foofu mais day ñaan tamit day la si xaar xam naa ne suñu réew bi fi mu toll nii am na côté boo xam ne vraiment bu ñu teelul la jug si ñoom utal leen ay ñaan utal leen ay sarax yóbbu leen hôpital ñu defal leen ay juin boo moytuwul ci kanam tuuti ay feebaru xol dina fi bari lool parce que gars yi ni ma leen gisee xol yu naqari yi ñu àndal dafa mel ni amatuñ ci sago mais. ut leen galaas teg seen wér rek di naan parce que yaakaar naa ne di ngeen opposé wu de waaw opposant wu 50 ans jëm 60 ans 100 ans sax ci kanam yaakaar naa ne di ngeen ko def de waaw ak xale yi ma gis nii le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre am bii ma gis nar ngeen a opposé wu ba dee waaw léegi nag comme nag dem ngeen kër dof yi léegi wax ngeen fi lu nekk léegi jéggi ngeen frontières yi nee ngeen président bi na démissionné après premier ministre peut-être mu ñëw présenté wu mën na am mu amaat 50 pour waaye man wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla ñaata yoon laa leen wax dëgg yàlla ñii képp ku leen di défendre ci kër dof yi ñu lay woowe yow ci boppam ci dof yi nga bokk képp ku leen di défendre ndax kër dof yi ñu leen di woowee yaa ngi ci biir nañ waxante dëgg nag. xam nga tamit kër dof tey dama seetaan Walfadjri ñu def ci victime du net boobu son yi bu di def mais man le fait que ñu jël débat boobu teg ko ci penc mi naan dof lañ wala duñ dof rek yaa quelque chose dof am na wala amul le fait que ñu jël débat wu dof ñii ay dof lañ wala duñ ay dof ci émission télé ñu naan est-ce que ay dof lañ ñi naan est-ce que duñ ay dof ñi naan war nañ leen wax ay dof ñi naan waruñu leen wax ay dof loolu day confirmer ne ay dof lañ xoolal Aliou Sow lu mu ñëwati wax te bañ nañ ko ba ñoom ay dof la ñu invité bu ñu invité nit bu ñëwee di wax waxu nit dañu xuloo ak moom si plateau bi maanaam bëgguñu dégg waxu nit ay waxu dof lañ bëgg di dégg Aliou Sow yow man Aliou Sow moom Walf la nekk de mais dafa waroon a démissionné Walf moom mu ngi wax ne président Bassirou Diomaye Faye dafa war a démissionné
yow yaa war a démissionner Walfu nga dem Kër Dof yi parce que foofu mooy sa place xam nga kenn ku nekk dafa am sa place lii la ñuy wax ne da ngay bàyyi sa paan ngay lijjanti siwo jàmbur yow yaa war a démissionner Walfu amoo fa place foofu ay nit a fa nekk foofu kër nit yi la yow nag fii nga toog nii di wax sa waxu dof yi foofu mooy sa place yow da nga war a démissionner Walfu waroo xaar ñu dàq la parce que ñoom duñ la dàq tant que defoo lu jar dàq yow yaa war a démissionner Walfu nga dem Kër Dof yi parce que foofu nga am place nga ne président Bassirou Diomaye Faye na démissionner lan la def ba yu démissionner lu xew maanaam yéen da ngeen am ay problème yoo leen créé ci réew mi problème yoo xam ne yéen kese yéen a koy gis problème yoo xam ne yéen kese yéen a koy yëg ay naqar yoo xam ne yéen kese yéen a koy dund ñun yëguñu li ngeen di yëg gisuñu li ngeen di gis dunduñu li ngeen di dund ñu ngi lekk ba suur di naan ba màndi café Touba laay naan nii waaw ñu ngi lekk ba suur di naan ba màndi suñu xol yaa ngi feexe ñu ngi sant yàlla bu baax boo leen amee loolu naqari ngeen dem lijjanti ko te bu démissionné di am yow yaa war a démissionné Walfu nga dem Kër Dof yi parce que sa place du Walfu amoo fa place de suñ waxantee dëgg sa place du Walfu kon Aliou recule-toi Aliou démissionne-toi Aliou retire sa nom sur le Walfu et dépose sur Kër Dof yi. di ñaanal opposition bu bees bi di leen ñaanal opposition bu bees bi nañu opposé tali bi yaatu na rëkkëram mosel yaa ngi fi liif yaa ngi fi këram na leen yaa ngi fi barricade yaa ngi fi ñu leen ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam yaa na yaa def waaw vraiment c'est le président Tafa rek ba Dama jooloo waay guys. God have mercy upon us. Dama jooloo waay dama kontaan ci yéen. Non. Dama kontaan ci yéen quoi barke alxuraan. Def noonu quoi kontaan naa ci yéen daal aw ma seen fay yàlla na yàlla fay. God have mercy upon us. yàlla na yàlla fay sama gars yi kontaan naa ci yéen seen taxawaay la yàlla na yàlla fay baal ko di fan ak wér kenn fekk lépp. Non. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké
di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.